ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko moom nee na mi ngi wax fan yi ne dañ ko bëggoon a empoisonné léegi nag leer na ni wér na ah moom wér na non ndax wér na waaw poson suñ ko posonné kat normalement mu ngi kaddi dañ ko bëggoon a posonné d'accord dañ ko bëggoon a posonné mu yóbbu yëre yi ñu dem analyser ko à l'étranger. non dañ ko empoisonné parce que def na fi vidéo bu ñu ko perfusion wala du loolu. non du boobu de. bu faal yëre yi. d'accord li ñu ko sotti ci yëre yi. mu ne dañ ko bëggoon a empoisonné. ba ñu jël yëre yi. emballé ko yóbbu ko à l'étranger ñu analyser ko mu ñëwaat. ñu ne mu ne dañ ko bëggoon a. waaw empoisonné. waaw c'est bien de toute façon normalement procureur bi war na ko on doit ouvrir une enquête. normalement on doit ouvrir une enquête. oui pour ça on m'a empoisonné kay loolu jarul xaar. procureur da ko. oui on doit ouvrir une enquête seet ñan ñoo ko empoisonné et cetera et s'il le prouve parce que s'il ne le prouve pas ça va être un autre problème s'il le prouve. waaw parce que d'après li ma lire c'est les forces de défense et de sécurité. S'ils ne le prouvent pas elles vont le poursuivre. su fekkee Ibou Fall bul indee fii beneen problème si non bul indee fii beneen problème. xam nga ñun ñëpp les vidéos là fu ñu koy génnee di ko téye kii Sénégal yëpp seetaan na ko. waaw donc ñooñu en principe ñoo ko empoisonné. parce que ñoom ñoo ko téye. ñoo ko dugal ci cag-cag ba. waaw à l'époque. donc il parle de ces gens-là. léegi da nga bëgg wax ni bu fekkee ni empoisonnement bi amul ñooñu mën nañ ko porter plainte. mais bien sûr. diffusion de fausses nouvelles, diffamation. Contre les forces de l'ordre. Ibou Fall indeeti nga beneen problème. Si ça c'est très grave. li mu wax ni. c'est très grave. parce que il ne parle pas de gens comme ça. Il ne parle pas de gens ordinaires. Non, il parle des forces de défense et de sécurité. Et on les a identifiés ñi ko wër téye ko dugal génne. seen photo ngi fi lépp. oui mais attends lui il a des sympathisants et des militants yoo xam ne xam nañu ñan la ñu ne moo leen empoisonné mais ñooñu déjà tu les mets en danger. ñooñu seen photo génn déjà ils sont en danger. S'ils ont tenté de l'empoisonner maintenant soit ils le prouvent soit je suis convaincu qu'ils vont le poursuivre. ñooñu mu accusé noonu. Oui. su ko prouvé wul yow man mii su ma taxawoon ne la yow tu as essayé de m'empoisonner avec ton micro là. Il se révèle que du dëgg. da nga may seetaan voilà. fii nga ko waxee moo tax foog ma def ak yow. voilà alors. ñu naan boobu su day posone waate. waaw ku dem ci rajo ba mu posone. waaw ku fa génn kaddi. Ibou indi nga beneen wax de. non man mii indiwuma benn wax. mais ce qu'il a dit est extrêmement grave. si ce n'est pas vrai. waaw mais attends c'est de la diffamation. Et si c'est vrai. ñu jàpp ñuy tëj. ñii ñëpp ñi ko doon génnee ñëpp. ñi ko posonné mais attends il faut une enquête. D'abord wane poson bi ñu xam ban façon poson la kan moo ko def ak yooyu xam nga déjà amoon na benn garde du corps xaw ma. waaw boo xam ne moom foog naa est-ce que nekkul ci kaso yi ba léegi. parce que nee nañu moo ko doon sotti xaw ma lan. moo ko doon jox vinaigre waaw. ñu naan ci poson nag du poson. waaw moo ko jox mouchoir bi bu am vinaigre. c'est ça. waaw. déjà kenn ngi foofu. mais si y a autre chose et que les gens qui étaient autour de lui là ñoo ko balancé et c'est vraiment du poison ñu xam ne c'est du poison mu ngi nii te ñii ñoo ko fi def mais dañ leen war a tëj mais s'il y a aucune preuve de ce qu'il dit mais gars yi dañ koy poursuivre boops. force de l'ordre yi seen bopp ñoom seen bopp dañu l'armée ci boppam. la gendarmerie va porter encore plainte contre lui. oui lii moom fu ñu jëmee affaire bi dina gën a def imbroglio de. ñoo xam de. lii dina gën a compliqué de. c'est très grave parce que si ce sont les forces de l'ordre qui nous empoisonnent maintenant où est-ce qu'on va? Oui. Si ce sont nos forces de l'ordre qui nous empoisonnent. C'est très grave li mu wax. Non, ça c'est très très grave. Et man dama xamul c'est
son truc là, son staff, comment ils peuvent le laisser sortir des choses comme ça? Parce que si c'est avéré, mais tu donnes un dossier à un avocat et tu portes plainte avec toutes les preuves. Ah. C'est très très grave. ah lii moom ñun mbaa dinañ ci génn ci lii yëpp. man daal bu ma deret bi laal oups man fee lay taxaw seeta laalu ma jegewu ma du ma force de l'ordre du sama yoon nekk ci. te force de l'ordre yi seen photo dafa génn. je te dis xam nañ ñëpp la. les forces de l'ordre c'est-à-dire les discréditer c'est très grave. mais pour yow bu ñu demee ba ñu ne force de l'ordre yi ñoo ñuy empoisonné nag ñun les civils nag. ah voilà mais imagine un peu ce que c'est. C'est d'une extrême gravité li mu wax non sans blague hein. Ah seetaan man de je suis curieux de voir la suite mais c'est très grave. léegi moom moo war a porter plainte parce que dañ ko bëggoon empoisonné. nee na porter na plainte à l'international. à l'international waaw mais fii étant donné que fii la xewee je suis convaincu qu'il va y avoir une enquête soit il prouve ce qu'il a dit et dans ce cas effectivement ceux qui l'ont empoisonné il faut qu'on les identifie et qu'on les poursuive et qu'on les sorte des forces de l'ordre parce que c'est pas leur mission. Mais si c'est pas vrai, qu'on les identifie, qu'on les empoisonneurs, qu'on les juge et qu'on les sorte des forces de l'ordre. C'est ça. Les forces de l'ordre et de sécurité n'ont pas pour mission d'empoisonner les gens. Non. Soit on les identifie, soit c'est vrai, on les identifie, on les sort du corps des forces de l'ordre et on les jette en prison, tentative de meurtre, d'assassinat. Soit c'est pas vrai, et dans ce cas, il va en répondre. Diffamation, diffusion de fausses nouvelles, discrédit des institutions. Ah mais attends, c'est très très grave. kon da nga bëgg wax ni ubbiwaat nañu beneen. ubbiwaat na. moom ubbiwaat na beneen front. Ah oui. ubbiwaat na beneen front. Oui. Et bii moom du caaxaan ah non bii. bii du caaxaan. Je sais pas à quoi il pensait mais bii du caaxaan moom. yii ñuy wax yëpp bii moo ci gën a garaaw boops. ay mbambey ñaar yooyu. non ay mbambey ñaar ay viol beeg yooyu yëpp bii moo gën a garaaw. non peut-être l'affaire de Adji Sarr ak yooyu sax ça c'est autre chose mais sinon yii déclaration yi mu defagum yëpp bii moo ci gën a garaaw. Ça je te dis il s'est attaqué à très très forte partie. Ah ñu seetaan. yow da nga mel ni lu tiddi. ah dama tiddi. non c'est très très grave ñu ngi wax ci lii génnaguñu ci lii. boobu yi mu waxagum yëpp bii moo ci gën a garaaw. et ça veut dire que kon ñoom dañ leen war a dañu war a mais discours yi xanaa duñ ko bind balaa ñu koy wax. non foog naa poste la xaw ma. poste. c'est un truc je crois sur son site xaw ma daal fan la ko. benn page am daal laa gis ñu kii ko mais bii boobu yi mu waxagum yëpp bii moo ci gën a garaaw ça c'est moi qui te le dis. Les forces de l'ordre veulent m'assassiner. Alors que ñoom ñoo ñu war a protéger. waaw nga wax ko àddina bi yëpp dégg ko yéyee c'est très très grave. ah xaw ma nag xëy na man maa ko garaawal mais je te dis pour man waxagul lu gën a garaaw li ah on va voir. ah mais procureur xanaa kon dafa war a autosaisir bu li amee. ah waaw normalement et puis est-ce qu'il y a pas une police même des forces de l'ordre ak yooyu foog naa ay prévoté am na daal ñuy def yooyu. biir police bi daa am police su police. voilà c'est ça yooyu yëpp war nañ jóg. kon ñëpp war a jógandoo. ñi ko waroon a kii yëpp dañ leen war a enquête ñëpp dañ leen war a woo ñi ko jàppoon. ñi ko ndóofaat ñëpp dañ leen war a woo. et puis il faut qu'il prouve ses dires c'est ça aussi moom. li mu wax. moom la ñuy njëkk a wax ne ko li nga wax anamu su boobaa su ko firndalee ñu dem jëli ñooñu s'il ne le prouve pas nag
ça va être très grave pour lui, hein. Ça c'est moi qui te le dis. nit yi amul fii di nit yi amul fii amul gars yi lu ñuy baalante daal kon fi mu ne nii moom. xanaa ñu bëgg ko baal xanaa ñu bëgg ko baal. waaw mais je trouve que c'est d'une extrême gravité. c'est chaud. c'est chaud. ah c'est chaud kay. man de je considère que c'est extrêmement grave ce qu'il a dit. xëy na sama bopp sama cuukalee kii mbalax mais pour man yii mu waxagum yëpp bii moo ci gën a doy waar. mais c'est les fondements même de la République qui sont remis en cause. Bon, si on ne fait plus confiance à nos forces de l'ordre, on fait confiance à qui? Non, man. C'est les fondements même de la République qui oui, sont remis en cause. Ah oui. Ibou Fall. Ah non, c'est un règle. Parce que nous, en plus, ils étaient en mission. C'est pas une affaire de... Ils étaient en mission, ils ont été envoyés par l'État. Oui. Pour maintenir l'ordre cueil. Avec des instructions précises. Ça veut dire que les Poulignes Fadef, ce sont des ordres. Les Poulignes Fadef, ils ont des ordres pour nous faire. Oui. C'est ce que ça veut dire. te ordre yi ñu leen jox pour ñu def ko kon dafa mel ni ordre yi dafa jóge feneen ne rey leen waa ji policier wala gendarme yooyu comme militaire rek on te donne des ordres tu exécutes c'est ce qu'il est en train de dire nee naa la yi mu waxagum yëpp bii moo ci gën a garaaw on va voir ce que ça va donner. accusation bi kon nañu xaar. Parce que Bimom Ibou mom. Je suis curieux de voir la suite. Mais c'est d'une extrême gravité. En mission commandée pour tuer un Sénégalais. Wow. Des gendarmes en mission commandée pour tuer un Sénégalais. Non, non, mais c'est ce qu'il a dit. Un Sénégalais qui dit les forces de l'ordre ont voulu me tuer. Wow. Bah, on est curieux de voir nous tous la